yàlla dañuy conseil yu am solo fële ca suratul munafiqun si ñetti aay yu mujj yi yàlla ni yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xamante ni da ngeen gëm yàlla laa tulhikum amwaalukum wala awlaadukum an zikrillahi bu alal ji bari wala doom yu bari ba ngeen fàtte ma man yàlla bu soxla yi bari yitte yi bari ba ngeen fàtte di ma tudd man yàlla ndax kat wa man yafal zalika fa ulaika humul xaasiruun képp ku def loolu fàtte ma man yàlla jàppal ni yow perte nga fii ci àdduna waaye perte nga fële ca àllaaxira yàlla ni wa anfiqu mimma razaqnaakum bu yéeg seen alal ji ngeen am ngeen koy nawloo ngeen jàpp ni seen ngóora la dépensé leen ko dimbale leen ci néew di doole ji soit ngeen saraxe wala ngeen joxe azaka wala sax ngeen tabax jàkka di ci def lu baax mu mel dañ ko laaj lu tax yàlla ñun ñuy dépensé sun alal yi yàlla ni min qabli an yatiya ahadakumul mawt balaa dee di leen gane si ndax kat dee lu jege la te man yàlla li ba leen di bañal leen kese la bu leen dee gane see ngeen nan wa yaqula rabbi lawla axartani ila ajalin xarib ay yàlla sama mayoon may ma 2 ans 3 ans fa asaddaqa wa akun mina salihin bu ko defee dinaa saraxe bokk si ñi nga xamante ni dañ lay jaamu yàlla loolu laa lay ñaan moment bi nga tëdd sa lal di sukuraat sa xel du dem ci lu dul yàlla may la benn 1 heure de temps maanaam benn waxtu wala sax benn fan bu ko defee nga jaamu yàlla bokk si ñu baax ñi kon min ñi nga xamante ni yàlla may nañu wér nañu profité ci moment bii pour jaamu ko yàlla teg si ne walan yu axira allahu nafsan iza jaa ajaluha man yàlla du ma yéexe benn bakkan boo xamante ni datu deewam dafa jot te xam leen ni wallahu yàlla xabiirun ku dañ kumpale ku xam lépp la bi maa taxamalul si lépp lu ngeen jëf yàlla nañu yàlla suturaal te yombalal ñu topp ko di la ñaan nga partage vidéo bi comme ça képp kiy jullit daal di si mën a jot di si mën jëriñ yàlla defal la yiw bi defal ñu ko incha allah ma assalaam